te saa waajaay nii daam te saa waajaay nii daam a ngi nii daam Mbodj sëñ daam na ngeen def mi bong la marché kii la bong la xam ngeen bong mi ngi bong ju njëkk ja man du ma bàyyi sama cosaan du ma ko bàyyi bong damay jënd bong di jënd la marché waaye di jëndal tàngal ngeeganaay di wër tàngal ngeeganaay ba gis ko jënd ko di loolu si leen loolu réew mi neex na sëñ daam a ngi nii Mbodj barke sëñ Tuubaa yaag sama yaay ay dem Mbodj ba ngeen di xeexal réew mi postu taxul woon barke Seexul Xadim ndax booba daam yaa ngi liggéey barke Seexul Xadim xeexal réew mi tax ñu dóor la ay bale fital yàq sa oto ba nga daw nëbbatu ci ab hôtel ba tey France daal di xëddeen France fii la Antoine xëy taal ay cocktail monotofam la xaw ma pare jiñ ko ay doomi jàmbur jël dugal ci kaso bi procureur taxaw naan ay terroriste ay force occulte ay jihadiste lu ne waxal nañ ko du gor ñi waaw Dame Mbodj lu ne traité ngeen ko waaye lépp lu waaye man di waxal Dame Mbodj lu jàmbaar la liggéeykat la ku bëgg réewam la ku ñeme dëgg la ku jub la lu ne loo fi waxal Dame Mbodj waxoo dëgg Ndiaye Touba ko wax waaw Dame Mbodj poste bii da nga koo liggéey loo mérito la man yaakaar naa sax mën ngaa boole yeneen ak yeneen ñu njàmbaasal la ko ci ba yem ci poste directeur Dame Mbodj da ngay jàmbaar di gor barke Seexul Xadim da ngaa liggéey te sóoraale woo dara lu dul liggéey sa askan ak sa peuple kese nga ci jublu woon ba ngay toog di défendre Ousmane Sonko di défendre projet bi di défendre Sénégal yi ci diaspora bi yii ci biir réew mi barke Seexul Xadim booba du tey waaw waaye yàlla nag boo ko lebalee àjjuma samedi pile mu fay la samedi pile kenn du nattable nommé gii ñu la nommé benn sénégalais du la mérito woo waaw ñoo leen ci bong bi waaw daam jërëjëf barke Seexul Xadim maa ngi sa ginnaaw jàmbaar pire nga Dame Mbodj waaw billaahi wal kitaabi jàmbaar mooy Dame Mbodj waaw lii da nga ko mérito de lii loo mérito la waaw donc loolu gën a naan sa liggéeyam ndayam da nga ko mérito de lii yaa ko liggéey da ngaa liggéey waaw ba wax jafee nga jug wax ba teen ba déeyee da ngaa rootaaj leen kon doo manqué ndox mukk te boo amee ndox na amul ndox den toog sant la Dame Mbodj ne sa ndox mi neex na jàmbaar nga mérito nga lii barke Sëñ Tuubaa Mbàkke